Salaam alaykum mbokk Sénégal mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu di leen safo di leen titoro fi chaîne Maghreb Abes TV di santat yalla sunu borom bi subhanahu wa ta'ala waye di jullu ci yeenante sallallahu alayhi wa sallam di ni baax sunu kilifa diine yi di ci jiital Serigne Muntaha mom Serigne Bachir du ko ñaanal mu yapp teewal waye non lañ koy ñaanalé Serigne Babacar Sy Mansour waye non lañ koy ñaanal bëpp kilifa diine bayiwum kenn yalla sunu borom yagal leen fi yagal ci bëpp jullit di nuyu sama yaay bu baax baax di ko ñaanal mom sunu borom defal ko tawfiix yagal ko ak bëpp wajur muy bu goor wala bu jigeen du ñuy Sénégal té di ñaan yalla da fi jamm té nak ñu fassiyene and ak yeen ci special edition fi ci nga xam moy ABS TV télé de la jeunesse télé bu baax bi télé bi nga xam na lepp lo bëgg muy dëgg boko bëggé dëgg ñëwul fi lepp lo xam ni rek amul parpar lo rek inshallah rabbi fi nga koy gissé di and ak rek ki nga xam ni moy Serigne Mansour ak Serigne Ablaye Serigne Mansour ma bayyi nga nuyo ñi nga xam ni ñoo lay bëgg di la sétan ndax gaay na mu nan la lool ci ABS TV wa alhamdulillah allazi hadana Allah bi hadha wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah gina won sante yalla subhanahu wa ta'ala bi julli ak bister mosion de ted bi sallallahu alayhi wa sallam way ma sha Allah di ziyal bu baax ba Serigne Babacar Sy Mansour nga xamni mo fi togal Cheikh Sidi Haiz Malik mo fi togal Cheikh Ahmed Tidiane Serif togal fi ñepp togal fi mag ni ma sha Allah ni koy nuyu bu baax ba dikoy ziyal di ziyal ba Serigne Muntaha Al Bashir ak bepp kilifa diine bu nek Senegal waye tam di nuyu spécial ki nga xam mo nek sunu Serigne sunu wasila waye tam nek sunu buntu ci keur Cheikh Sidi Haiz Malik Serigne Babacar Sy Abdou Aziz ak bepp kilifa diine ma sha Allah ma sha Allah Serigne Ablaye amane nañ bekte bu baax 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 té nak ñu fassiyene and ak yeen rek li nga xam ni mo xew ci jamono ji muy ci bepp côté muy ci walu yar gi wala ci walu teggin gi ñu dem ba nga xam ni Sénégal dañu toll fo xam ni ñepp wara wax waye day melni bu kilifa yi génné wax ñu ni waru ñoo wax bu kilifa yi génné ni li ñu ni no kilifa yi waru ñoo wax li té buñu déye ba dëkk bi tang bu kilifa yi noppé ñu dem ba dëkk bi tang ba metti ñu ni no kilifa yi waru ñoo génn wax té yaaka na ni kon yoy war nañ ka xolaat melni ko ñu gis gamu nar bi ma sha Allah nga xam moy gamu Serigne Babacar Sy borom boné carré bi mom mi nga xam ni mo waxon suma rusul won sama baye ko mo wo sama photo mo dal di lay wuyu kon dima koy faral di waxe nak mi wuyu waté xeyna nak amna no xam boko melé mu wuyu la baye sama Serigne ba Serigne Mansour borom dara ja di ziar bax khalifam Serigne Cheikh Serigne Mansour tay ñu gis Serigne Mustapha korok li nga xam wax nako ndar mu ni ko taal sama kër ma taal sa kër manam mi mel dafa wax ni rek manam luma way def ma fay am ñu bari nak gëna diko kaas nan war ta wax li ba ci sanni ba koy tek ay cadeau yi ñaw te yalla dafa ni wala xad karamna man ni adama non te duñu ifsas nak waye lool mom yaaka na ñepp degg nañ ko yalla dafa fonk doom adama dafa warma doom adama tay ji buñu démé ba ni xoti warma kilifa yi tay ji lan nga koy jangate wala serigne bi mo war mo wax lu mu war ta wax ma sha Allah serigne mo ñu jaar ñu soyal yaaka na ni serigne bi ñu wax manam doom adama day wax rek mais ñepp nañ ak ñu koy jangate lool la ki da ko jangate ci côté positif mo ki jangate ci côté négatif mo mais seigne bi wax rek pour man jangale la jangale manam mo ñu jël ko ñu yaqal mo ñu jël tek bu do fekk ne da la construire da lo xam ci at ak son ci bëgg de ben journal ak ñu di la xey su bëgg ñu ko ko yaq mo mu wara dem ba commencer à zéro dem di wuti waat ngir défarat xamoko fan la ay moyen tol xamoko fan la tol tay ji sénégal yi ñu lay ñor ak ak ben soora ni soora lu muy digël dañ koy def sans ñu ala suñu conscience sans ñu ala suñu état donc seigne lool lu wax jangale la xéne ngeen ñu dañu ko jël dañu ko jël ko négativement mais pour man képp ko génn ci réseaux sociaux wala fepp ko ma di génn wax seigne lu xamné négatif la lu xamné tay ji ko ko waxal sa baye tay ji do ko bëgg wala dañu jaral na la xaw wala jaral na dem xex ak ñi xam ni ñoko jëf yaaka na do ko wax ko man ñi nga xam ni ñu ci réseaux sociaux diko wax lu xamné lu ñaawal man ñoo bokku ci ay tarifa dedet ci ko am kilifa do yapp ci fa jaam wallahi do ko ñu def ci lo def ci fa jaam seen bi fofu lay waxe da wax ngir sensibiliser jeune yi ngir ñu xamant seen bok ngir manam bëgg mu rew wala bëgg jappal ku nekk ci mu rew bi jaru manam di taal ay kër jaam jaru di toñ jaru di jëg di et puis fi mu waxale tan moy man duma nangu kenn ci sama ko dox na deug ce kilifa mu ñu ko yewé
ci yow ni ngay doxalee sa kilifa mën nañ ko yemee ci ni ngay doxalee ci am réew waaye sa kilifa buñu respecté ko yow la ñu respecté ba pare yaa ngi sa bopp donc sëñ bi côté positivement moom loolu def am na ñu xam ne nag dañ koy jëlee ko dina allah yi sa ñu xam ne Sénégal benn la sëñ bi doo ko wax ngir jàngale yow mu koy xalaatee nag côté négativement sa affaire la yow yaa koy xalaatee moom sa ñu xam ne seen xel li gars yi di wax rek naan am na nopp yi xam ne duñ jéggi dëgg moom ñu baax mu am ñu nga xam ne di wax dëgg am xel yoo xam ne tamit duñ xalaat dëgg moom. Macha allah Serigne Mansour jàngaat naa bu baax a baax a baax ci yow kon ni ma koy waxee rek saa yu am kilifa yi am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul amoo solo ku wiirul yomb ba ma seen mbay jaxate loolu la wax seen Ablaye tey ñu gis tey comme si di Mansour wax rek tey si Moustapha li mu wax ba tax na kenn ku ne di wax te tey jii monté bu waxoon tey bu waxoon ci kenn ci ñaar ñi nga xam ni ñoom lañ jàpp ni sax dafa farfee wala farul fee bu tuddoon ci kenn tur rek yaakaar naan am na ko ko demee tey mu toog moom jël responsabilité boppam moom ni ku taal sama kër ma taal sa kër est ce que jar na ngañ ñi wala wax dara waaw lu ma toll si jamono boo xam ni teggin amatul aussi yàlla amatul te mu ne ba ñuy saaga kilifa di wax kilifa lu ñaaw rek ñun ñëpp laa wax war nañoo ci xam ne ñu ngi si mujj jamono waaye nag macha allah aussi seen Moustapha si mu wax dégg nañ ko bu baax a baax ba tey waxul fii wala waxul fee dafa wax li nga xam ni rek moo tax Sénégal mën a jëm kanam Sénégal mën a avancé. Tamit dafa wax lu am solo mooy wàllum kilifa. Ndax ñun amuñu leen lu dul Tivaouane amuñu leen lu dul Touba. Amuñu leen lu dul Mbinda Baye amuñu leen lu dul Niassane ak yeneen kër gi nga xam ne moo nekk Sénégal. Kon képp ku leen laal rek macha allah da nga laal pas-pasu nit. Te nit bu nga xeebal pas-pasam mukk bu nga xeebal sëñam bu nga xeebal bisam. macha allah mu foofu lay waxee. foofu lay waxee tamit nit ku nekk am nga droit sant nit. parce que nit boo defee lu baax sant ko. ndaxte Macky Sall gis nañ macha allah liggéey bi solo liggéey bu am solo bi muy liggéey Sénégal. parce que nit ku nekk da nga koy wax di nga xam ni moom di nga xam ni moom lay jëf. mu am na si droit ne diw maa ngi koy sant maa ngi sant kii maa ngi sant kii loolu nit ku nekk am na si droit tamit sëñ bi dèjà avant mu nekk sëriñ sax moom citoyen la. dafa bokk si askan bokk Sénégal bokk fépp macha allah te jamono mosoon naa télé di. boo xoolee maam Abdou Aziz dama wax Malick dëggoon génn di wax ak askan mi di wax askan bi di askan bi ñëpp ñëwaat te bu waxee rek askan dañ koy dégg léegi est ce que kilifa bu génne wax rek askan dinañ ko dégg bu moy sax dañ koy saaga waaw kon loolu mu ne moo toll foofu Serigne nañu mujjee noppi ndax nopp mooy gën te jamono toll jamono boo xam ne jamono noppi la waroo wax te bu waxee rek ñu wax la lu ñaawal ñu wax la loo xam ni macha allah amul teggin amul yàpp te boo xoolee Abdou Had sin Abdou Had macha allah nag la même chose bu askan bu dëkk mosoon na tàkk day génn wax ak askan bi ñoom ñëpp ñoom ñu dégg ko bàyyi yépp li nga xam ne moom lañ jàppoon nekkaat si macha allah te léegi bépp kilifa bu waxee ñu saaga la kilifa bu waxee ñu wax kilifa bi kii la àndal wa kii la àndal moo tax day kilifa yi waxtuñu te lu Serigne Moustapha si wax moom benn citoyen la benn tamit am na droit wax li nga xam ni moo tax Sénégal jëm kanam mooy tax Sénégal avancé boo xoolee jamono bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum doon dugg si politique nga dégg nit ñi di kaas wax kilifa diine wala politique kilifa diine leen kese lañ ko soxlaa mooy jàngale alxuraan wala jàkka ja wala jubaaja si kilifa diine daa foo la dugg si politique. parce que dafa am politique boo xam ne politique dëgg la. te Serigne Nakhoul Sall sam politique la Serigne Nakhoul Sall loo dafa politique. ba tey diine islam am ndam. ba diine islam yëkkatiku kon loolu la kilifa diine war a def maanaam tey bu nu xoolee Sénégal dafa jeexasoo. kenn xamul kan ak kan ak kan nga war a àndal kon bu nu toolee foofu kilifa diine foofu la génn am pour avancer Sénégal fu Sénégal jëm kanam macha allah kon wax yi nga xam moom la kilifa gi wax. nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te jël saaga yi ak wax yi ñàkk teg yi ñu tegee ko nee boo xoolee seen Abdou seen Abdou Aziz Al Amin bi nga xam ne moo jur Serigne Moustapha si mii macha allah moom leen kese moo ko ñoroon mooy diine bi mooy Sénégal am jàmm te boo gisee tey Sénégal bu amee jàmm ñoom tamit dox nañ si maanaam dox nañ si bu baax a baax kon Serigne Moustapha si Al Amin si tànk yooyu la nekk si tànk bàyyi la nekk te boom mag ñi ñoo ko samp. mag ñi ñoo ko samp bàyyi moo ko ñaanal bàyyi moo ko jox ndigal kon mag ñi li ñuy wax nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te bàyyi yeneen yi nga xam ne amul solo amul sens. macha allah kon lii rek lañ doon leeral rek ci li nga xam ne moom la Serigne Moustapha wax di ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal ndax moom dafa war a wax kon ni nga même xare Badar sax bi nga xam ne yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam am na ndigalu dem xare ji. bañ ne ko sunu borom dafa ni ko. bu leen rey xale. jigéen noonu. képp ku bokk ci xare yi. bu leen ko laal. kon ñoom ban doon xeex l'islam. am na loo xam ne ñoom boole wuñ ko ci woon bokk ci woon boole wuñ ko ca. waaye tey jii. ñu dem dëgg la jeunesse bi dañ génn kaas seen droit. wax seen droit mais dem nag Mansour bay yàq ay kër jàmbur. ñu naan xeex sa réew ci jaamu yàlla la bokk est ce que lii nii bokkul ci tooñ. parce que man su ma rombee tey jii. benn maire buy jaay taabulam di fa sutur loo ma jël table ba damm ko.
mère bobu non suma topé Bakar bobu dama ko koy fay est ce que kon ñun demu ñun ba yakal yenn jamburi auto jamburi ñi taal daka dem dëkk yi ñu naan Macky Sall ko mom diko taal tay amna ko xamni papam ci lay liggéey ñom ci lan yaakar ci départ ñaata nit lay dundal osan ye ñi naan tubab ye ko mom ay nit ku ñul do nga fa nek ay nit ku ñul ñaata nit lañuy dundal ak yenen ba ngay taal keur jambour gis na ministre Matarba diko massaw baaxa baax tay ñu ko def keureum tay est ce que tay ñun Sénégal war na no toll fofu est ce que Sénégal xaaré won nañ ko fofu ndax Sénégal yermane lañ wax ci ñun waaw señu am muy jaar di wax ni Sénégal yermane la mais Sénégal mo yaax ci bobu manam parce que jeune ñoy yaako legi amatu ñu ben conseil bo xamni lañ ko jox da ngay gis ko anagne leader sax tok genn le leader mo gëna sama day sama bay non je lâche ta wax wax yu négatif la jël tay to waaj ci ñu ko fay dedet donc jamono bi mo yaax mo dégg ben way mo wax mo ni un pays ne pas développé sans droit le pouvoir et devoir donc amna pouvoir bi Abdoulaye Diaw bi ñu ko joomu ci en 2012 diko wax ni dama sañ xéer dama la ko joomu ñu koy neew bu baaxa baax dañu sañ sama carte man fofu la ko jappé duma sañ xéer te duma la ko joomu manam señ Moustapha bo ko fofu la woon waxe duma sañ xéer duma la ko joomu ñu bari ci sonjé ma sañ ba sét daawu na dem ci bureau de vote bi ma xol ki nga xamni mo doy mu voter ko su ko defé bu boba affaire bi dina leer mais mënuma ko savoir ni man kat Serigne Diaw ñu wax ma parce que sama Serigne mo dox tay ji buñ sa sëriñ gënë sax saagu bénn leader même bu la nak lu mu manam lu la naxari di ko jëma bëgg donc bu bénn skill ba gënë wax lu xamni gën jarañu réew mi la wax lu xamni gën jarañu sëri la kon war nañ ko mëna apprécier war ci mëna jarañu mais pas ñu ci wul lu xamni lu négatif la doon que tay Matar que tay ministre Matar ba mo ministre des sports la mom yaakaar naan la wul ci yeen yu bari sax ndax mom sori na ndax ñoom moom yaakaar na te Sénégal ñëppay bëggee sport te Sénégal ñëppay bëggee sport si loolu même bu dul loolu sax te est ce que yoon la tey ñu ni dama mer rek damay dem taal kër diw ba jàpp maa ngi dégg sa ñaan ba ci jàkka ja ba ci corbia ba nga xam ne moo war a yóbbu ki nga xam ne néew bu faatu tey exemple bu fa néew faatu woon exemple noonu fan lañu jëlee corbia kon dama dañ yàq ba yàqal suñu bopp waaw dañ yàq ba yàqal suñu bopp xoolal jàpp ñu yàq ak corbia bu wax ñu yàq na ak ministre Matar te man Matar ba muy ancien ministre des sports moom daal sa nekkatul ci li nga xam ne mooy waa des sports bi parce que jëlewoon nañ ko ci ba tegaat ci keneen donc am na loo xam ne tamit fi sëñ bi doon waxee rek sëñ bi fi dem rek ñu ñëw fa yegg si wol moom la jëli defwaaw na mo waxu sëñ bi moo jiitu waaw parce que man ma ñëwu mais léegi numéro saar la ñun duñ jéem analyser jéem ko la wax sëñ bi wax ni mais dañ naan man bëgg naa kii rek dañ naa am na ko xam ne maanaam Abdou Khadir moom ko xool lu négatif lay xool ci moom donc lu mu mën di wax lu mu mën def même bu fekkee sama xol dama ci jëriñoo la du gis loo xam ne lu positif la doon parce que man sama jëkko pour man Abdou Khadir lépp mu def lu négatif la doon donc kil fa ngi daal bu kil fa waxatee nañ xool nañ ko analyse côté positivement du ma naan kil fa bu wax rek nañ ko dégg parce que kil fa bu waxee lu xam ne day tasum réew mën na ci génn buñ ko mën a corriger ñu xool nan lañ koy waxee mais mu rafet parce que l'islam bëgg lépp loo xam ni day rafet lu rafet day leen dimbalante ci mbaax day leen dimbalante ci bon donc mbaax boobu mooy lan mooy bu kil fa waxee ñu jëglu ko xam ne lii bu fekkee lu jëriñoo la ñu jël ko li nga xam ne baaxoo jëriñoo ñu jël ko tegee ko rek jéem a xool nan lañuy doxalee réew mi macha allah xam naa da ngay teg sa loxo foofu dinaa ñëwaat yow Sadj tey kon fi soo waxee rek mais tey jii boo gisee tey ñu ni ndax bi ñu taalee kër Matar ba bi ñoom génn nañ taxaw nii képp ku xam kenn gënuñoo xam li ñuy def kenn gënuñoo rek maam ay borom fit lañ lépp lañ tey jii ñoom bu mu jógee tam dem taal kër goo xam ne koo xam ne tey jii daa ànd ak ci xëy na sonko ndax ñoom ba tey affaire bi tamit maam bu sonko moo jug dem taali kër mais tey jii li may wax rek maa ngi ko doon wax dem benn waaye ma ne ko équipe nawetaan bu ay supporteram di xeex ak yooyu équipe ba sama nan ka fa ajaale équipe ba sama nan ka ajaale kon maam jeunesse bi am na noonu sonko mais bu ñu yàqal sonko parce que danoon sonko dafa weex dunk sonko dafa weex dunk lañuy wax dañ naan fi ñu toll nii sonko moo leen ko digal Macky moo leen ko dugal du si ñoom ñaar kenn te amaa na lii bu amee
sama genre gi nga xamni man ni ku melni man nga xamni mom mom luma neex lay def may genn raxalale ci affaire bi gis nañ fi ay cantine jamburu ni dajje yoy yep te monté wallahi jeunesse bi dinañ am ñoo xam dinañ genn cash tal def lepp dogane mais am fo xam na fa add tay ji ni lool non est ce que mën ta jurat leneen talenté keur talenté kat leg est ce que boba politique dina amati sens waaw xam nga rek tay jeunesse bi tay mu jigé di tal ay keur jambur tay wax nga sank amna ñoo xamni sa amana bokkuñ ci sonku dedet amana bokkuñ ci Macky Sall wallahi mais do no jugul ak ñu def lu bon parce que nikul li nga xamni xamu nekki mu def am keur gi xamu nekki mu def fu mu jaar bu am keuram nga ñew tal ko ci ay c'est affaire lu ñak fayal fer ak beton c'est lool amul sens amul solo tam seen Moustapha si bo dégué waxam bu baax ba dafa ni ku tal sama keur mo tal sa keur parce que duma dégué sama keur ba mu baax nga ñew yakkan mako kon kep ku ma yakkal na la yakkan kon nan moytu yoy yoy amul sens du lool moy fajj ay tal ekeur du solution dedet waaw tal keur du solution kon nañu tok xol waxtan ndax lepp waxtan lay mujjé waaw nañu tok waxtan xoli tax Sénégal jëm kanam ndax li bu nekké moy continuer Sénégal fiñu xaar Sénégal Sénégal comme ay ciow lay yenen lool kess lañuy gis Sénégal kon nañu tok waxtan ndax jorop dafa baax ci dëkk waaw jorop dafa baax ci dëkk tok waxtan ku nekk xol yi nga xam mo tax nga jël sa intérêt personnel tagé ni xol yi tax Sénégal avancer lamu ko defé rek leg nga gis ciow yi wañéku tam jeunesse tamit d'accord parce que ay jeune lañu nek ce que amo liguey dafa metti amo liguey Sénégal fimu tolé metti am ay diplôme té amo liguey dafa metti na lool nak té lool nak képp ku koy ki nak di nga am ben fébal bo xam da fay nek sa xol dundu bi sel dundu bi sel lepp metti ku nek am nga droit casse di nga xamni mo manam motax manam ku nek casse ay droit ku nek am nga si ku nek am nga si droit am nga droit waaw kon jeunesse bi casse tamit ñom tamit ci seen deug la nek bu baax parce que amo diplôme amo liguey nek ce que di yew ak di teud lool yeb amul sens kon manam nak Macky Sall ma sha Allah nga xam mo jité tay Sénégal no geste jeunesse bi ko li nga xam mo metti jeunesse bi mo pour li nga xam moy tax jeunesse bi am liguey bu baakha baax lool tamit mom na ci dox bu baakha baax dama ko defé solution am wallahi waaw lepp lo gis rek am na solution buñ togi solution len kessal tok waxtan jël intérêt personnel bi tagay ni mais tay xamna dañuy signal tam li dess beuri wul xamna faawnu dugat émission bi faawnu ci wat mais tay ñi ñu wara kaasal lañ wara waxal gis nga man waxuma sonko waxuma Macky man dama ni ñi gennon di ñu wax ban fan leen ban demal ñu ci penc bu ndaw ñe ñoñu amulul ben sens tay xam nga tay amulul ben sens masul ñu gën ci ensemble ñom tay ñom ñu beuri ñom ñoñu ko wara kaasal parce que ñun suñu baat angul fofu am xaar nga baal ñu am ensemble tay bo xamni ay sagara ak ay xassante ki ne ke la andal ki ne ke la andal lolou manam tay lolou du muju fenn ku nek sa bop nga ko togal deug bi lolou ñu lan fa wara taw ko dedet tay bo xolé ñi nga xam tay ñoy kaas ku nek fi nga fal ko ngay kaasal jeex wala bu nek fo di xex ak di sagante kon ensemble am sens ñoo xat masul nan nga gisee ensemble Sénégal ensemble mo ko xam na ko rogi ñu ñëlati dedet sonu ngone nit ñi par day di sa parce que tant que di ñu manam parti politique wala parti pouvoir du changer ensemble mo wara dem ba def ko lo xamni ñu neul reul kepp bokk ci parti politique bi bokk deug lo xamni ñu xamni mu leer na leen intérêt leen kasse mo leen ñoo mais ensemble bo xamni tay bi ay saga lay lu kenn xamul mais parti politique mo xam barki demu jaala ci dal ba gis di marissa ay li mo wax antoine ñoom ne deug na ko machallah est ko yo xamni manam tegene wu sax ci bir assemblée ba pare ñu ngi fi ñu ko gënné donc lo tam aduna bëpp la assemblée koy def dina am kaas mais bu sénégal bi dañu xamni manam réew yoy dafa am contexte yoy bokku sun contexte réew réew mi réew islam réew bela machallah xamni donc yoy wax ñaan machallah xamna dañ lay bay rek nga daldi tagato bu dul tagato waaw man lay jiar dañ sa bay dañ wax ni émission machallah neena vraiment bi don xaar ñepp ñew di wax di gëna ñaanal jeune di wax di gëna xam seen bop di xam manam ku mi door dal ni mo nepp jeune da ma am ben objectif bo xamni ñu ma xol na lay ba tekki ba teral waju me ñeneen ak ñeneen ak jamm yi yoy nak ni pa gëna di téré sama batal ko ci lété di yow ay perte du kenn du massam wala ko dem mo ñew pour nga tekki wala pour nga ko iluwar say waju ni donc jeune ni gëna xam seen bop gëna xam ni Sénégal gën rew la ñu gëna respecté ñi xam ñoy kilifa di reey parce que fi kenn na mo tamit ñuy saal sa dëgg dëgg parce que mom bisko señ bi waxe fi ko bi saal kilifa
ak Mansour ak képp ko xam yaay mbaye xala ABS TV Masha Allah jaajeuf kon fofu lañ ñu ne jaaré tagato leen tagato budul tagato di jaajeufal bu baaxa baax sama yaay bo di ko ñaanal mu yagg fi teewet sama nijaay Alhaji Mamadou Thiou ñu koy bëgg bu baax sama tata soxna Maguette sama aw buru kërëm ba ca kër ga nak ma ngi koy bëgg bu baax baax diko bëral ñu kenn du mom ci man di nuyu wa Thiès gëpp di nuyu région Sénégal gëpp ak département yeek sous région yu gëpp ñu ngi leen di nuyu di jaajeufal ngone mi nga xamne tay ji mo tok Masha Allah jaakarlo ñun di nu leral ban leral machallah tay mu defal ñu dekk bu neex machallah jox ñu baña bo xamni diko jaajeufal di wax ni rek DG umu ñu koy suñu jola tele bi ñu koy bëgg bu baaxa baax kilim bi nak war nañ ka defal xamna da pan